jërë ngeen jëf mbokku internet yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor a jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a toll am ci ñun kóolute di ñu taaxir lu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dëgtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jotati na yéen ci seen émission bu mag bi léegi les échos du moment tey ñu am mbégte bu amut àpp dalal fi koo xamante ne moom coordonnateur départemental de la coalition Farlu bu Moustapha Diop nekk maire bu Louga waaye tamit nekk actuel député à l'Assemblée nationale moom la ñuy daal di dalal ñu gën ko xam ci Aliou Diouf mu nekk doomu Fatick précisément ci commune bu Patar waaye tamit dëkk fa ñuy wax Kër Yoro di yow actuellement ci Tivaouane Peulh grand frère ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay ana looy nuyoo mbokku téléspectateur waaw Jama TV. grand cheikh maa ngi lay nuyu di la fay di la sant bu baax a baax si invitation bi nga ma defaral. waaw di nuyu fi sama mbokk waa parti rawatina le député maire Moustapha Diop son coordonnateur départemental monsieur Ibrahima Diop di nuyu Mourtala Diaw Aram Diapale ñëpp ñi nekk ci parti bi yëpp maa ngi leen di nuyu beral nuyoo tamit sama soxna ak samay xaritu bopp rawatina Badou Faye ak Moussa Diouf ok boobu tamit su weesoo dafa am foo xam ne dama fa jóge muy Tivaouane Peulh si ma am fa samay nit rawatina ñoom Mbacke Sarr ñoom May ak ñoom Ndey Diop ñoom Ndey Ndiaye maa ngi leen di nuyu transitaire bu mag bi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax jërëjëf Cheikh. ok mu daal di am solo émission bi interaction la mun ngeen woote ci 78 116 82 38 78 116 82 38 bu fekk bu ko defee ñu daal di waxtaanee lu jëm ci wàllum actualité fii ci réewum Sénégal temps bi daf ñu xoj mais da ngay def rek benn briefing. tey bu ñu la doon wax ne kat mooy Aliou Diouf donte li nga xamante ne mooy wax ci sa bopp. du lu yomb nan lañu koy dëxëñalee ba permettre ko téléspectateur bi lay bàyyi xel. en fait Cheikh Aliou Diouf de benn ndaw la. ndaw boo xam ne def naa ay études am nu mu ko war a defee c'est-à-dire jàng naa primaire ci école Somb. jóge fa dem Saint-Louis def sama secondaire. ba ni may ñëwee dem lycée. ba ni may ñëwee Dakar université Cheikh Anta Diop fa laa mujjee ci fac droit. bi ma amee sama licence en droit privé. ma ne il faut ma xool lu ma dem defi. il faut ma wuti liggéey comme benn doom bu góor la ci yaay. am ñu bari ñu may xaar. looloo waral ma arrêté samay études. actuellement di liggéey beneen liggéey bu bokkul ak li ma doon jàng université. ok mu daal di am solo lan moo def tey sa intégration dans le milieu politique d'autant plus que am na yeneen affaires yoo xam ne peut-être mën nga ci dugg mais nga opté faire la politique. ok ñun au fait dañ dëkk ci zone yoo xam ne c'est très reculé. muy commune Patar Lia. Pratiquement suñu dëkk yi sax bokk na ci dëkk yi nga xam ne amuñu courant ba léegi. foofu maa ngi fi lancé benn appel. président de la république defe naa dina am soo dégluwul suñu émission bi tamit dina am ay nitam yu ko déglu. ma ne la Kër Yoro. nekk ci département de Gossas. commune Patar Lia amagul courant. Saxmaak amagul courant. Londior amagul courant te bari na ay villages yoo xam ne amuñu courant ba léegi. il faut ngeen jàppale ñu ci côté boobu quoi. mais disparité boobu lan moo ko def parce que am na benn dëkk dama jàppatul dëkk bi mais dëkk bu ndaw la ci seen ginnaaw dëkk la nekk. mais dafa am courant genre politique boobu nga xam ne c'est l'inégalité la. waaw en fait man côté boobu dama gis ne suñu autorités yi ñoom la. parce que ku nekk mu ngi ko doon jiiñ moromam. temps wu Adama Diallo. Samba Diouf. ku nekk naan kii la affaire yooyu. mais man di jiiñante ne courant bi moom moo ko téye pour mu ñëw ci dëkk yooyu. mais man dama jàpp ne dafa nekk loo xam ne jotul woon tamit pour mu ñëw quoi. mais jàpp naa ne su fekkoon loo xam ne dañ ko programmer tamit. ñoom mënuñ ci dara. mais maa ngi ñaan yàlla suñu autorités yi. ak président de la république. je pense que am nañu ay ministres yu dëkkee côté zone bi. ngeen dégg suñu kàddu jàppale ñu ci loolu quoi. ok waaw sa option ci parti bi nga bokk. wala mouvement bi nga bokk. lan moo def la différence entre les autres partis ba nga jël ko. ok en fait Cheikh ñu bari xamuñu ma ci wàllu politique man dama teel a def politique
en 2014. parti wu Ibrahima Fall taxaw tem bu Ibrahima Fall. defe naa bokkoon naa si ñi yoroon logistique am. képp kuy wax El Malick Ndiaye actuel président de l'Assemblée nationale. defe naa moo nekkoon ci parti ba. Ousmane Sonko mii gars yi di tudd tey. bi may wax ne sénégalais yi ñu bëri maa leen njëkk a xam Ousmane Sonko en 2014. loolu lu dëggu la. ma indi la benn kii rek benn fait. je pense que Pastef rek la tuddoon. léegi gëstu leen lan moo indi les patriotes. waay. je pense que loolu xibaar la quoi. Ibrahima Fall son parti était taxaw tem les patriotes. da nga foog ne plagiat. si c'est ça. plagiat non en fait même si ce n'est pas un plagiat le parti de taxaw tem Ibrahima Fall si dañu kii actuellement dañu dem sey si biir parti Pastef. looloo indi les patriotes. mais dama gis. Ahmed Khalifa Niass. il dit la même chose. oui mais c'est la réalité en fait man seen booy laa woon loolu duma ko bañ. maa nekkoon léegi nekkatoo booy Pastef. non nekkatuma booy Pastef parce que xam naa ne ñoom lu ñu gëm ak li ma gëm ça fait deux. parce que en politique man dama jàpp ne nit ku dul wax luy dëgg. du politicien un politicien gars yi lu ñu leen di àtte warul mën a nekk. mais yow lan nga gëm te gëmuñu ko ak ñoom lan lañ gëm te gëmoo ko yow. non Pastef li ñu gëm man bëgguma ko gëm parce que dama jàpp ne Pastef taal la ñu gëm. lañ gëmoon ba léegi sax moom lañ gëm. Pastef ñaara fa nekk. mag buy saaga. mag bu dul wax dëgg ak xale buy saaga. man ñaar yooyu laa jàpp ne moom mooy Pastef. donc milieu su melee noonu man moom sérieusement loolu du sama politique quoi. politique xam nga lan laa ci xam. idée joxante ay idée parce que Pastef soo toogee moom ñoom plateau tuuti sax ñu commencé di la menacer saaga ay affaires yooyu ma lancé leen benn appel nag. je pense que li may def direct je pense que c'est la deuxième fois. mais ñu xam ne dëkk bi ragal dëkku fi. te dafa am fu ñu jóge plateau yi dinañ fa tase. temps yi gis naa ay agression yoo xam ne ñu ngi koy def si suñu ay frères rawatina Abdou Nguer. ñu ngi koy def à chaque fois quoi ñu xam ne loolu du politique quoi. mais Abdou Nguer est-ce que seen frère la moom est-ce que daa bokk ci parti ou bien. non en fait pour mën kuy wax xam-xamam rek. ci non en fait day non bokkul ci parti bokkul suñu parti. Abdou Nguer nit la koo xam ne. mais dama gis nga ne seen confrère. non suñu frère. ah ok suñu frère la parce que day wax xalaatam ci biir réew mi comme ñun tamit ni ñuy waxee suñu xalaat ci biir réew mi. loolu la te Abdou Nguer lu muy wax lu dëggu la. mbindeef du ko dindi. waaw loolu la ñuy wax. quand même il est pertinent. il est très pertinent même. waaw l'essentiel daal lu ñuy lancer moom mooy nañu def politique gu jàmm. ak salaam. na sujet yi ñëw ñu décortiquer sujet yi ku nekk. wax sa xalaat. mais sànq da nga ne waa Pastef. waaw lu ñu wax dafay waroon dëgg. mais est-ce que da ngay joxoñ baaraamu tuuma jàpp ne ñoom ñëpp la. ñenn ci ñoom ngay wax. mais man dama yaakaar ne soo duggee ci kër. su fekkee kilifa ga fa nekk du wax dëgg. je pense que doom ya fa nekk kenn ci ñoom du wax dëgg parce que kilifa gi moo leen nampal ci loolu muy le président Ousmane Sonko. je pense que suñu xuusee ba ci kanam dinaa la wax li waral loolu. wax man maa ngi lay déglu ci côté boobu. parce que man li ma jàpp. waaw boo dalalee fi ab Pastef. ñoom presque li ma leen di dalal bëri na. ok mais ku ci ne. bu ci argumenté. da lay indi des faits yoo xamante ne. boo ko jeexee bu dul dëgg mënul doon ay fen te ay kàddu Ousmane Sonko lay doon. tey boo ñëwee boo nee tey Ousmane Sonko moom. moom ni mu mel la ay nitam di mel. ana yan lan la mos a wax mu war a wax ak dëgg exactement. ok en fait si sama portable am na ci sax. benn waaye def ma woo ne ma. kaay Pastef. wax lu nekk ma ne ko jour boo leen ma waxalee benn wax boo xam ne Ousmane Sonko wax na dëgg. ma bàyyi sam parti ñëw Pastef. chef journaliste la am na loo xam ne peut-être mënoo ci dugg. mais képp ku ma génnal waxu Ousmane Sonko bu mu waxee dëgg. ma dem Pastef man. mun naa la ko génne. waxal. Ousmane Sonko daa waxoon ne. bi mu ñëw au pouvoir. dafa waxoon ne bés bu ñëwee au pouvoir. au-delà loolu sax day sori. Ousmane Sonko daa waxoon ne du def DPG. ci régime bu Macky Sall. en tout cas defu ko. ba le 27 mën a ñëw loolu dëgg la. du def. dafa woon du def déclaration de politique générale. nit ñi ne dina ko defi. finalement defu ko. mais yow soo seetloo actualité. loolu du waxu dëgg xam nga lu tax. kay kilifa ga muy le président Bassirou Diomaye Faye.
moom moo def ay njuuj njaajam. loolu yoonu Ousmane Sonko nekk ca woon de pour ay wax dëgg ay affaires yooyu waxu Ousmane Sonko si dëgg laay wax. xam nga mooy lan. Ousmane Sonko def ñu won fii Sénégal ne gëmloo Sénégalais yi ne diw mii dafa sàcc 1000 milliards. Aliou Sall sàcc na pétrole yu Sénégal bi yépp loolu def ñu ko gëmloo. 400 milliards. gars yi naan ay non li mu nekk opposition moo tax. gars yi Aliou Sall frère président Macky Sall laag. Mamour Diallo affaire yooyu li ñu nekk ci nguur état du leen jàpp. mais man xam nga lan laa doon xaar exactement man dama ne woon Ousmane Sonko su yegsee au pouvoir parce que actuellement moom moo yore lépp. pouvoir yépp ñoom ñoo ko yor. ba léegi sax soo waxee loo xam ne jaarul ci yoon ci moom ñu jàpp la dafa mel ni sax moom mooy président de la République bu Sénégal. man dama li may xaar moom mooy. kii di Mamour Diallo. Aliou Sall. ñëpp ñi nga xam ne jot na leen a tuumaal mu indi ay preuves yoo xam ne dañ leen di jàpp mais ñun waxuñu yenn politique yi comme le cas de Lat Diop Lat Diop ñëpp xam nañ ne liñ ko jàppee du dëgg du yoon man defuma police am yaa ngi dégg Lat Diop dañ ne nit ki nee na man maa doon ger Lat Diop léegi yow nit kooku nga bàyyi ko mu dem jàpp ki doon geraate loolu fan la am yow man su ma la geree suñuy jàpp dañuy jàppandoo ñu ñaar yëpp dugal kaso. La plante arrosée et l'arroseur sont souvent mouillés. Oui, sont souvent mouillés. En matière d'escroquerie c'est ça. soo may jàpp man soo ma jàppee. da ngay jàpp ki ma corrompre. jàpp ki ñu corrompre loolu moom mooy yoon. mais kaawu Lat Diop ñëpp xam nañ ne du dëgg mais xam nga lu ko waral nag. mais nag c'est des affaires privées aussi. Non il y a pas affaire privée xam nga lu ko waral. non si parce que c'est pas un partisan Pastef qui vient pour porter plainte contre waaw mais loolu yëpp ñoom la rek. loolu yëpp seen xalaat la ak seen ay affaire te benn avertissement laay jox gars yi tamit quoi. mooy président nguur gi fi jóge quoi. nañu moytu bu baax a baax seen yenn nit ñi. parce que pare nañu pour lépp pour dugal leen quoi au fait. gars yi pare nañu pour lépp pour dugal leen. ok waaw dañu nekk ak nguur goo xam ne ñu jara moytu lañu. ok souvent ni ngay définir Pastef. day mel ni Pastef ba woon mais tey est-ce que nekkul ne Pastef jën li ngay wootee gatsa wala wax mu dañ est-ce que nekkul loolu c'était des types yoo xamante ne dañ bëggoon jël nguur gi léegi jël nañ ko au moins tempéralement nit ñi sentir nañ ko ci réew mi. yow Pastef bi ñu jëlee nguur gi ba léegi dafa am changement bu am ci réew mi yow da nga ko gis. Non, sincèrement, c'est pas à moi de juger. Hein. Non, mais au fait, au-delà d'être journaliste, tu es un citoyen. Am nga changement boo gis. ci Pastef. waaw ndax am naa changement. boo gis quoi seen nguur gi. ba ñu toogee fii ba léegi. am nga benn changement boo gis côté positif laa wax. côté positif. Changement positif. Côté changement. Pastef actuellement. La démocratie sénégalaise est en recul. Ah bon? Oui. Actuellement les Sénégalais souffrent. loolu moom mooy Pastef actuellement tey koo wax mu jooytu la. loolu moom moo fi nekk. Pastef xam nga daal lan depuis bañ fi ñëwee ba léegi daal xam nga lan la ñu gis. daaga santé diw moom lii. diw moomul lii diw sàcc la. te doo mos a indi diw lu mu sàcc. mais yow da nga bokk ci ñi gëm ne Pastef bi ñëwee pouvoir dañ ko doon def gëm a door sëgg bañ a coytu lenn. loo xamante ne askan bee ko moom te ñu lekk ko est-ce que loolu bu ëllëgee du indi maanaam impact ci yoruni réew mi. non man waxeewu ma foofu de. tey ku ñu jàpp ne. non selon ni ma gis ngay argumenté. non tey ki ma ko mais rapport yi génn yëpp. am na ñoo xam ne dañ leen épinglé ñu ngi ci biir gouvernement bi rawatina Mimi Touré. dañ ko épinglé 2 milliards de francs CFA. yow gis nga rapport non loolu c'est disponible. non rapport bi ça est dans le net. waaw dégg soo gisee léegi nga gis Ousmane Sonko moo la nar a dugal. non au fait déglul saa yi. Cheikh li dugal Ousmane Sonko. waaw xam nga le rapport sur le net boobu. moo naroon taal réew mi parce que Sonko daf ko jox te amul. mais le président Diomaye Faye bi mu toogee. waxul carrément ne na rapport yi disponible ñëpp jot ci. kan Diomaye. waaw le président Diomaye Faye waxu. rapport yi ñu war a jot xam nga l'État ne divulgue pas tout. waaw rapport c'est-à-dire Diomaye boo xatee. mais Mimi Touré a été épinglé. waaw léegi man xam nga laaj dama bëgg ñu def. man du ma politicien du dëkk mais dama bëgg. booy wax moom nga def politique de gentleman exemple. ñu waxtaanee ko muy lan. moom laay def. waaw léegi rapport nga wax. waaw léegi Sénégal léegi dañ ne. waaw. maanaam éveillons la conscience des gens quoi exemple. oui dam la ne mos nga teg rapport boo xamante ne.
dafa épinglé Mimi Touré question bi loolu. signe bi man li ma lay wax moom moo am. Mimi Touré a été épinglé par un rapport. non mos nga ko gis. dama lay laaj non gis naa ko lire naa ko 2 milliards. Mimi Touré loolu ñëpp xam nañ ko. loolu ñëpp xam nañ ko am na ñoo xam ne ñu ngi farci mais Habib Sy escroquerie pour 28 millions de francs CFA mu ngi biir Pastef. mais li nga wax ni. actuellement tout récemment. lan moo xew côté ONAS avec le docteur Cheikh Dieng. les deux Cheikh. oui les deux Cheikh mais ana mbir ma Thierno Alassane Sall porté na ci combat ba nii ñun gisuñu dara. non mais woolu woon nañ leen. kan la ñu woolu. non si kan la ñu woolu. auditionné nañ ki nga xamante ne. mooy Cheikh Dieng waaw mais lan la ñuy xaar si le ministre Cheikh Tidiane Dièye. non peut-être le temps de la justice. non pas le temps des autres. gis nga dafa am yoo xam ne amul temps. amul temps. gis nga li toll ni rapport ndoxu Touba. maa ngi leen di nuyu au passage. defe naa émission bi dina am si lu ñu xuus. côté Cheikh Omar Diagne. li mel ni Touba dëkku Touba. kii màggal di waaj a ñëw. ñu ne la ndox mi kat dañu ñëw pour saboter ko. loolu man su ma nekkee njiit balaa def dara. procureur dafa waroon woolu ñaari cheikh yi. balaa Thierno Alassane Sall sax di def di porter plainte def leen waroon wóolu. ñu leeral mais peut-être le président mooy alerté mais yéen ñi nga xam ne vous êtes des opposants vous ne lui prêtez pas l'oreille parce que Diomaye bu la ne je n'accepterai pas à ñu may def lu chantage. yéen benn actualité day am. ngeen bëgg a jël la pression. mettre ça sur le dos de Diomaye est-ce que loolu du mel ni pressing social boo xam ne après justice sax du ñëw gum ngeen nee Diomaye bu ko defee day neutre ci affaire yi aussi. man xam nga benn affaire moom moo ma jaaxal côté boobu. tey man mi nekk opposant su ma waxoon loo xam ne tey nekkul yoon si Ousmane Sonko léegi ñu jël si ma balaa may génne fii. non wax nga ko léegi de. waaw te jël si wuñ la. déedéet waxaguma non wax nga loo xam ne peut-être mooy lan. dam la ne 2 milliards yi nga wax ci Mimi Touré. mais mënoo ko gé tey xam nga. bu ñu waxoon ne non déglu. tey bu ñu waxoon ne dama la indi. si Cheikh. waaw Jarif xam nga ko waxal déglu. waxal tamit da nga may déglu. waxal tey su ma la waxoon yeewoon suba teel ne la indil ma rapport 2 milliards di nga dugg sur les maanaam sur tous les sites du Sénégal. te doo ko indi. non si Cheikh man lépp lu may wax. xam nga politiciens yi wax ci penc bi yëpp exemple. waaw daa am lu ñuy gànnaay mooy. génneel ma ko léegi di nga fi def 10 minutes. Cheikh man du ma waxantu. waa léegi dégg dama lay génneel ma ko. ok. je pense que. rapport nga ma wax waxuma la nag ab article bu journaliste. man dama lay rapport laa lay génneel. voilà. Mimi Touré rapport IGE. du 4 janvier. du 4 janvier. mu ne la. elle avait d'abord envisagé une conférence de presse moom ci boppam bañ ko tuddee. dafa naroon a def conférence de presse. yaa ngi may dégg. te gis nga Cheikh sax rapport bi pour ñu xuus ci. loolu dama yaakaar ne dafa gudd. xam nga lu tax dafa gudd. loolu ñëpp sénégalais yi ñëpp xam nañ ne Mimi dañ ko épinglé. loolu sénégalais yëpp xam nañ ko. non waxal les opposants xam nañ. non ñëpp xam nañ ko même ñu mu àndal sax xam nañ ko. waaw léegi damay laaj gis nga léegi crime la déglu. waaw crime la pour exemple ñu épinglé rapport nga am poste de nomination. est-ce que crime la non pour man crime la crime la. xam nga lu tax. Ousmane Sonko daf ñu jaayoon benn affaire. daf ñu ne woon nit ñi fi nekk ñëpp. kenn baaxu ci politiciens yii yëpp kenn baaxu ci. il n'y aura jamais eu de coalition Ousmane Sonko moo ko wax wala waxu ko. damay laajte moo ko wax wala waxu ko léegi du coalition. ñun suñu ñaree jël ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon. xam ne ñun ñoo fi gën a yees. yow jël si ñi fi nekkoon. jël nga ci de mais da nga jël pratiquement ñi nga xam ne ñoo ci gënoon bon. parce que tey suñuy wax Sénégal métit yi yëpp Ousmane Sonko li mu toog di wax yëpp Mimi Touré moomu. bokk na si mal nécessaire Ousmane Sonko. si dossier Adji Sarr. fu Ousmane Sonko waxee woon si gouvernement bi Mimi Touré Ousmane Sonko su waxee 16h Mimi Touré tontu ko léegi moom la ñu def ku gën a baax mais où est le problème tey Ousmane Sonko Macky Sall moomu ñuy wax. Macky Sall su ñëwoon seey si parti bi. mu ne leen Macky Sall moo fi gën
ok léegi man li ma bëgg a xam léegi tey da nga jàpp ne Ousmane Sonko du wax loo xamante ne bu subaa boo ko xoolee gis ko mooy benn ci sa kàddu. waa Pastef da nga leen taxé dañ ñoo xamante ne. lu ñu wax boo ko jeexee dara amu ci. waaw. maanaam loolu du am changement bu ba kañ loolu nga fa bëgg a wax. ah man de gisaguma changement bi te xalaat gis nga nguur gi ba ko Pastef jëlee. xanaa lu ma bett. mais instant si affaire yàlla daa am lu mu dagal te nanguwoo ko muy lan. waaw. Sénégalais ñoo ne waaw yow nga ne dong nga ne déet. waaw mais gis nga Sëñ Cheikh. la may wax rek. gis nga dafa amoon histoire bu xewoon si yonent yàlla Nuux. ndeysaan moom moo dal sénégalais yi si diggante ak Macky Sall nguuru Macky Sall ak sénégalais yi. yonent yàlla Nuux defe naa bi mu defaree gaalam ga dëkk ba di ñëw ngir bañ ko. di fa def seen gaanuwaay. ba feebar bu metti dugg si dëkk ba. defe naa gaanuwaay yooyu ñu doon def si biir bato ba. moom moo sauvé waa dëkk ba. dañ ko mujjoo di sangoo. ba koy kii nal xoos. di ko sangoo. ba setal gaal bi wéj. loolu mooy dal sénégalais yi ak Macky Sall parce que li may wax rek bépp sénégalais bu fi bañ Macky Sall Ousmane Sonko moo tax nga bañ ko. ok léegi c'est-à-dire dañuy dem ci dernière question. laataa ñu ñëw ci affaire Cheikh Omar Diagne. tey da nga wax ne Ousmane Sonko deful benn jéego ba xamante ne ku ko natt. ci ay jëfin nga naw ko maanaam ci doxalinam. moo ko bëgg a wax. tey chantier yi nga xamante ne dañ joxe suufu Sénégal. ci anam bu dul dëgg. mu ñëw arrêté chantier yi pour muy benn. deuxième chose une affaire historique boo xamante ne ça date de Mathusalem. mooy le cas des tirailleurs. mu ñëw posté sur Facebook dal ci kaw tubaab bi ne la am na loo xam ne dootuñ ko nangu ñetteel bi la dame la bi amoon conflit ak Macky Sall. fële nga xamante ne mooy ca côté Maroc. ñu jàppale dame bi. non bul ko tuddee noonu. si non da ngay bàyyi bu ma daanal kay. yow jàppal na ci sa xalaat. daa jàppale dame bi. d'accord mais man selon la relaté maanaam selon le traitement informationnel de la presse. je te dis. ñu jël assister à un citoyen sénégalais. Quatrième position. Aïssatou Diop Fall n'a-t-elle pas porté plainte contre Diomaye. homonyme de Diomaye rakam. ba ñu tëj ko ba ñu ambaan ko c'est pas 6 millions ou pas. loolu bu la doyul rupture. lan moo lay doole ci rupture. ok dégg naa li nga wax. man fi may commencer rek moom mooy. si côté tirailleurs sénégalais yi defe naa tudd nga leen. ok. man Ousmane Sonko je pense que gëmul tirailleurs sénégalais yi xam nga lu tax. defe naa à Ziguinchor Ousmane Sonko ba mu nekkee maire le maire de Ziguinchor. am na riz bu fa tuddoon les tirailleurs sénégalais bi mu ko dindee lan la fa def. les tirailleurs lan moo fa tudd. benn riz. xam nga lu ko tuddee. les tirailleurs africains. te loolu kenn reconnaître. mais il est parti. non c'est que parce que d'une particularité de la particularité. non en fait à la généralité c'est parce que Sénégal ñoru ko. le problème en est que ñun xam nañ ne tirailleurs yi. y avait des Sénégalais. y avait des Burkinabés. y avait des Maliens. mais pourquoi ñu jël ne tirailleurs sénégalais. parce que ñun ñoo ci gënoon wone suñu njàmbaarte. Sénégalais yi dañ jàppoon ne képp kuy jàmbaar sénégalais nga. looloo fi indi tirailleur sénégalais du leneen donc man su ma gëmee ne gëm nga sama dëkk. mais léegi ça serait de l'égoïsme boo waxee noonu. non c'est non parce que ñoom jàpp tubaab yi. ñoom ñoo indi le mot. tirailleur sénégalais. tirailleur moom mooy kuy tirer ailleurs. parce que ñi ñu jëloon ñëpp pratiquement amul kenn ku ci def armée. dañ leen jël ñii rek ñu dem te ba ñu demee dañu gis ne suñu maam yi ñoo ci gënoon wone njàmbaarte du ñu daw. si xare foofu si foofu sax soo ma mayee peut-être question bi dina ñëw. Cheikh Omar Diagne. waaw dinañ ci ñëw. waaw d'accord après moom dina wax si ay waxam quoi. waaw. ok si la dame la. la dame la bi saaga woon Macky Sall. biir Maroc. kon nangu nga ne moo ko saaga. la dame moo saaga kon nangu nga ne moo ko saaga. moo saaga Macky Sall. loolu nga jàpp. waaw moo ko saaga. ok maa ngi dégg. waaw parce que dame bi suñ ko xoolee rek. si ay postam ak. dame bi fu bàyyiwul kenn suñu kilifa diina yee. bàyyiwul kenn. man dama rus. bi ma toogee dégg. le ministre
des affaires étrangères la ministre. ko ki nga xam ne sax déggul français xamul li muy wax Yacine Fall. ah déggul français noonu ngeen koy définir. non xamul lu muy wax déggul français. mais ñàkk dégg français est-ce que c'est de l'incompétence aussi. non c'est de l'incompétence. loolu nga jàpp si man xam nga dafa am poste yoo xam ne tey. suñ koy jox. mais bëri na nag suñu administration bi actuellement. commencer par seen kilifa. ok seen kilifa ci kaw. gis nga tey compétence man laa gisul Pastef nit koo xam ne am na compétence. le ministre de la culture Mabouba Diagne. waaye Mabouba Diagne lan la fi def léegi boo ko nawul léegi kan ngay naw ci Sénégal. non mais xam nga mosuma gis xam-xam moo nanguwut. waaw xam-xam moo nanguwut. waaw parce que maa ngi ñëw dama la ne. waaw xam-xam moo nanguwut. waaw nga jël tout un ensemble. waaw traité d'incapacité. merci. xam-xam nangul loolu. donc Ousmane Sonko. amul même yàlla ci boppam sax bu ñu jëlee sax mbiru àdduna teg fa la jël maanaam jëlee ko ci alxuraan wala ci xadis dañ ne fu 10 personnes fu fukki nit tase. waaw am na ku ca doon ab yiw. donc d'accord nga ne Ousmane Sonko bi muy waxul woon xam-xam. bi muy taxé de APR ñoom ñëpp xamuñu dara. lan la waxoon. APR xamuñu dara. waaw Ousmane Sonko yàggul toog fii. non passage muy yàkkalu ne mais muy wax ne Mamadou Lamine Diallo moom naw na ko ci. Mamadou Lamine Diallo mësul nekk APR. mais xam nga APR. Mamadou Lamine Diallo mësul ànd ak waa APR. mais il faisait partie. fan la nekkoon. non déglu. waaw fu mu nekkoon. non déglu xam nga wax ma ne dafa bokk APR. Mamadou Lamine Diallo. dama la PDS la nekkoon n'est-ce pas. non dama la waaw PDS nga may wax di tudd APR. bu mu génnee. créé mouvement am xaw ma nu mu tuddati sax. tekki waaw. depuis lors ca la nekk ci ñoom Ousmane Sonko la mujjee woon. waaw déglu dama la bëgg wax ne. waaw yow booy dissocier APR ak PDS. waaw damay jàpp ne peut-être yow yaa ko waxee noonu rek mais xam nga ne APR ak PDS même chien même chat la. non je ne suis pas d'accord. je ne suis pas d'accord. mais Ousmane Sonko quoi qu'on puisse dire. am na reconnaissance ci yenn kii. comme kan. reconnaissance bi mu am. waaw Ousmane Sonko dégg naa mu wax ne. liggéeyu Macky Sall kenn dootu ko wax mais sur le plan immatériel la am problème loolu du reconnaissance. immatériel lan mooy le plan immatériel. immatériel bi moom mooy lan côté justice. xam nga lan mooy. côté justice xam nga lan mooy plan immatériel Macky Sall daf ci lajj. waaw mooy groupe WhatsApp bu jigéen. waaw yow président nga dugg la ñu déglu ma bu baax nag li may waxee. ñu ajouté la ca. ngay déglu ay jigéen bu leen tëj Ami Collé Dieng Macky Sall sa agent la woon mu jëloon tëj ko. waaw il devrait se pourrir en prison loolu est-ce que sur le plan matériel honoré na la femme. mais benn exemple laa la jox de. d'accord yow côté boobu nga jël benn exemple naa la jox dégg est-ce que sur le plan matériel tey. mu ne suñu ŋàññi koo xamante ne exemple da doon jëndi mburu ñu tee ko tëj ko ci kaso bi. ba yàqal ko jàng. d'accord xam nga. jigéen bu ëmb ci carrière bu Macky Sall dañ ko tëj. muy kan. jigéen bu ëmb loolu dañ ko tere. dégg mais ku fi def loo xam ne waroo ko def quel que soit sa état. quelle que soit sa circonstance. gars yi dañ lay tëj ah. waaw léegi dàmbali nag loolu tax ñu bëggoon ko tëj wala teg ko ci yoon. waaw. kaaw Macky Sall. waaw mais léegi daam boobu la mu waxoon na ko kenn répété instant yi nii Moustapha Diakhaté dafa def loo xam ne jar na mu dem kaso. Moustapha Diakhaté waxu fi lu Azoura Fall waxul. exemple sa leader politique bu jël l'intention nga bokk si yéen l'intention jël kàddu yi teg ko ci Ousmane Sonko da nga koy bàyyi mu wax. non Ousmane Sonko man du ma ko saaga. non du ma ko ñàkk dama ne sa leader politique. waaw est-ce que s'il avait pris l'intention de dire ça. est-ce que xam nga lu tax ma ànd ak Moustapha Diop. mbindeef mosu ko dégg mu wax lu ñaaw si nit. Ousmane Sonko li muy rëy làmmiñ yépp di jiiñaate déggagoo fenn fu ñu jiiñee Moustapha Diop. xanaa ay dofam yoo xam ne comme ay Cheikh Bara Ndiaye ñooy taxaw naan Moustapha Diop nangam te ñépp xam nañ ne du dëgg kooku du waxkatu dëgg xaw ma lu ko dugal assemblée. dégg nga ma li ma wax. man dama constant. wallaahi lazim Cheikh li ma wax rek. lu ma sonn même su may yelwaan si mbedd mi. parce que suñ ma joxoon 1 milliard. wallaahi lazim du ma fa dem. billaahi sa leader bu rejoindre woon. su ma Moustapha Diop jour bu rejoindre Pastef man ma bàyyi ko. waaw léegi xam nga en politique on devra jamais dire jamais. déggoo li ma la wax. man Moustapha Diop jour bu rejoindre Pastef. ma bàyyi Moustapha Diop. xanaa la politique de votre propre doctrine ngay def. non du propre doctrine. mais dafa am loo xam ne dama ko gëm waa Pastef gëmuñu ko. yaa ngi may dégg. donc tey Moustapha su demee ba rejoindre Pastef. damay jàpp ne moom la mu gëmoon
da ci génn. ok waaw ok nañ jël transition dem dernier tour de table bi. ngeen woote ci 78 116 82 38 78 116 82 38 di wax ñu ngi dalal Aliou Diouf mu nekk coordonnateur départemental bu la coalition Farlu bu Mamadou. ki nga xam ne mooy Moustapha Diop di maire bu Louga nekk actuel député fële ca pencum ndaw réew bi dañuy dugg ci kaawu Cheikh Omar Diagne bi nga xamante ne moom ci ay kàddoom il a traité les tirailleurs de traite. Votre premier avis sur ça lan la exactement. ok au fait Cheikh Omar Diagne wax lu mel ni bettuma si moom. Cheikh Omar Diagne suñu yaakaar muy tarixa Tidiane. tarixa Murit. ñase nag ñépp la njëkk a saaga. ba mu ne peut-être wax ji sax nga jaar fi day xaw a. day xaw a jafe walla day nekk loo xam ne peut-être nit mën na ko jàppee lu tegginewul. ba mu ne lépp lu blanchiment d'argent ñoom ñoo koy def ci seen événement yi wax na ko fi walla waxu ko fi sénégalais yi coow ko bàyyi. mu ne suñu écriture maam yooyu noonu maam yu baax yi ñi nga xam ne ñoom may Sénégal indépendance mu ne dañ ko war a xoolaat parce que baaxul moom moo ko wax walla waxu ko. dëggaat tey su attaqué tirailleurs yi. man du ma bett mais Cheikh Omar Diagne. pour man mission wam la am quoi dafa am mission bu ko yëkkati. mission wam moom mooy. laquelle exactement. laquelle moom mooy. lépp loo xam ne suñu culture la suñu lu baax la ñu ciy xool. Cheikh Omar Diagne. da ko bëgg a def comme maanaam benn nit dootu ko lijjante quoi. ok ñu tegal foofu sa loxo ñu jël appel bi. asalaamualeykum. asalaamualeykum. waaleykum salaam. ñu ngi lay nuyu di la ziare bu baax a baax. Cheikh. waaw. maa ngi lay ziar bu baax. yow la kan noo tudd ak fooy wootee. Badou. Badou Faye Kër Yoro. sëñ Badou ñu ngi lay ziare bu baax a baax. waaw ñu ngi lay delloo ziar bu baax. di la jox sa wàccuwaay yaa ngi ci biir émission bi Aïcha ñu ngi lay déglu. waaw di rafetlu rek invitation bi. macha allah. di la ñaanal aussi yëkkute rek. amiin amiin. parce que macha allah lii moom rafet na. macha allah. parce que ñoo xam ne ñoo gën a reculé ci dëkk yi boo leen am ay opportunité. ñu ñëw aussi di wax ñëpp di leen déglu loolu moom lu jar a rafetlu la. ndeysaan dëgg la. vraiment ma am ci kontaan bu baax mu nekk loo xam ne aussi vraiment. maa ngi lay ñaanal aussi yokkute daal. ñu bokk ko ñun ñëpp. ak koo xam ne mun na cee jàpp rek pour nga gën a nga gën a am doole. aussi mu jàpp ci. ndeysaan. parce que yombul woon doomu Kër Yoro. plus de 160 kilomètres de Dakar. donc tey di wax. lam xam Kër Yoro ak lam xam ci département Gossas ñëpp di ko déglu. ndeysaan loolu am solo. xamul na jamono lu jafe woon la. dëgg la. kon nag boo nekkee doomu gox bi. aussi vraiment di liggéey ba may ñu loolu ma apprécier la quoi. ndeysaan. franchement fan moom. yaakaar naa gox bi moom lu koy jëmale kanam moom. ak ku ko taxaw pour mu jëm kanam rek. sama nit ngay doon parce que ci loolu laay dox. ndeysaan merci ci reconnaissance bi. ok surtout nga invité sama frère. dëgg la. Aliou Diouf boo xam ne aussi vraiment. aussi mun naa jàpp ñoo bokk bëgg-bëgg ñoo bokk aussi jëmuwaay. ndeysaan. parce que dara intérêt su ko lu demale département Gossas ci kanam. dëgg la. vraiment kontaan. ok monsieur Diouf. oui Badou Faye. ça va ci loone Badou maa ngi sant yàlla bu baax kontaan ci yow. tamit waaw kontaan nañ ci invitation bi di jéegul nga xam ne tey dem ba léegi day taw bi réseau bi xaw a faible trop. dëgg la dernier moment laa obligé sax génn connexion beneen kii. pour mën a suivre émission bi. tuuti laa ci yàggum nii. c'est vrai. mais vraiment kontaan nañ bu baax a baax. ok merci grand. ok kontaan nañ ñoo la gën a kontaan merci beaucoup. macha allah ok merci beaucoup. jërëjëf. ok. macha allah Aliou Badou ñu ngi koy jox suñu nuyu ak suñu vraiment ziyaara. moom depuis ca Kër Yoro mu doon grand bu baax. macha allah ok mu am solo. ok mun ngeen woote ci 78 116 82 38 78 116 82 38 fi ñu tegoon suñu loxo mooy ci kaawu Cheikhou Omar Diagne. waaw Cheikh Omar Diagne wax naa si attaques yi mu attaqué tarixa yi. te defe naa loolu ba mu feeñee Ousmane Sonko dafa ne carrément xamul Cheikh Omar Diagne. loolu la ñu tontu. donc c'est-à-dire le président Bassirou Diomaye Faye moom moo xam Cheikh Omar Diagne. man dama xamul Cheikh Omar Diagne lu muy def présidentiel ba léegi quoi
Cheikh Omar Diagne lan la mën a apporter le Sénégal gis nga kii Cheikh dafa am loo xam ne Sénégal ñu ngi koy seetaan muy dem man jullit laa yow jullit nga mais réew mi dañ ko bokk ak ay nit ñii ay chrétien lañu ñii ay animiste ñii ay kii Cheikh Omar Diagne ju demee ba taxaw naan palais bi dañ fi war a def juma loolu du waxu nit parce que réew mi ñun ñoo ko bokk même ñoom suñ nekkee minoritaire ñun ñoo ko bokk mais bu waxoon ne dañ fay def juma ak église di nga nangu. non man je pense que ça n'a pas sa place ça là-bas waaw. loolu nga jàpp waaw loolu te loolu moo am sax. maanaam bërëbu liggéey kay kenn du fa jaamu yàlla nga bëgg. non dañ fay jaamu yàlla mais ak ay conditions. ak ay conditions mais juma mënoo ko def si biir loolu fan la am si àdduna bi. pourquoi pas sénégalais yi am faiblesse wu pourquoi. autant pour moi sénégalais am faiblesse wu. Cheikh Omar Diagne de l'affronter théoriquement. d'une manière avec sagesse. mais dañuy naan nañ ko rey nañ ko taal këram nangam alors que. y a des hommes yoo xamante ne fu mu waxee xadis mënuñ fa am xadis fu ñu indee loi mën nañ indi loi mais le combat n'est pas du tout équitable pourquoi ça parce que man dama jàpp ne c'est mon avis hein je sais pas tax di nga ma dégg ou pas man sama avis xam nga lan la dama jàpp ne moom day toog ci néegam gis ne war na jëngal maanaam dëkk bi ci wàllum xam-xam parce que maanaam xaw ma xadis bi noonu la koy waxee maanaam jiyoo ñaari borom xam-xam faxu wa rahmatun maanaam yërmaande la ci suñu borom exemple lan moo tax exemple Cheikh Omar Diagne di am difficulté yooyu alors que day oo nit ñi ci débat dans le milieu public parce que on répond les coups de pied de l'âne c'est l'âne c'est un âne mbaam bi moom mbaam la gars yi suñ koy tontu nañ ko tontoo yëfu mbaam loolu nga gis même pas non pas par l'élégance non jaru ko genre ñoom Cheikh Omar Diagne xamuñu luy élégance man dama jàppoon ne ay maamam te yow mënoo jàpp ne confusion la def tey ñeneen ñi ne nañ daa def confusion entre les tirailleurs et les nègres exactement quelles que soient les circonstances moom nègre la su fekkee loolu da def moom nègre la nègre moom mooy noir c'est-à-dire li ngay def c'est de la diffamation non moom du nègre c'est quoi c'est la peau noire non je sais que c'est la peau noire c'est un nègre loolu duñ ko bañ gis nga Cheikh dañuy waxante benn affaire Cheikh Omar Diagne man dama jàpp ne maamam su fekkoon si jàmbaar yàlla bokk maamam su fekkoon ne dem na xare ji comme suñu maam yi nañ ko defee ñoom ñu ñibbisi ñii tëx ñii amuñu loxo ñii ay tànk deñ affaire yooyu su fekkoon maamam bokkoon na ci moom du waxee nii mais dama jàpp ne maamam bokk ci lu tax maamam bokk ci yow mënoo nangu ko ne histoire dans l'histoire du Sénégal waaw mënoo nangu ko ne ci biir nègre yi waaw am na ñoo xam ne dañ leen doon fay ñuy def sale boulot selon man noonu laa interprété ay kii gis nga Sénégal moom dama yaakaar naa ne dégg naa def ñuy yàqal lu bëri gis nga ay nit ñu baax ndeysaan des fois dañuy wax rek gars yi attaqué la dañ la fay xaalis dañ la jox loolu moom moo ñu yàq ñun sénégalais yàlla xam na ne man de Aliou bi may ñëw fii xëy na sax waa parti ba yegguñu ma peut-être suñ ko yegee sama statut lañ ko gisee sama propre moyen laa fi ñëwee te samay propre moyen laay ñibbee xaaruma dara si sama parti man defe naa la ma jàppoon démb rek laa jàpp lenn moom moo ma intéressé si en matière de politique parce que jàpp naa ne li may am si politique man maa koy may sam bopp dinaa ko reyante ba am ko bu soobee suñu borom su mu mayee gudd fan lenn rek a ma intéressé sama dëkk na nekk référence. dinañ fa ñëw ci politique locale bi. waaw dinañ ci ñëw. loolu moom mooy sama mbébét numéro. ok mais pour jeexal dernière question ci kaw Cheikh Omar Diagne. est-ce que newul ne certains Sénégalais dañ jàpp ne. on peut tout parfaire l'histoire quoi. pour tout sera rose alors que histoire bu ne daa am des zones d'épines. des zones d'épines. mais aussi am des zones d'ombre boo xamante ne est-ce que il n'a pas pris exemple la volonté. de dire peut-être les pages sombres de l'histoire sénégalaise. loolu mën na am. Cheikh Omar Diagne kañ mais nangu nga ne histoire Sénégal am na des pages sombres. Cheikh Omar Diagne nee na. non dama la laaj dama ne nangu nga ne Sénégal histoire am na des zones d'ombre. d'accord na. est-ce que newul il a pris l'option de dire ces choses. waaw d'accord na. Cheikh Omar Diagne ñu ne lan la docteur la. ah selon ses dires peut-être. kañ la soutenir docteur ah mais c'est à vous de lui demander ça. Ça ne fait même pas
ça ne fait même pas 7 mois. léegi warut a wax. non xaaral rek. non dama ne xaaral ma wax la rek tapale ba. yow daal ku am tapale ba. léegi dama ne non c'est parce que. ku am doctorat daaw. warut a am kàddu ci penc bi te parce que dama la bëgg a wax ne. Cheikh Omar Diagne mënu fi xam loo xam ne. suñuy nit ñi xamuñu ko. suñu borom xam-xam yi xamuñu ko léegi yàlla mooy jël xam-xamam sol ko ku ko neex. mais tey moom du ko fi waxee. tey en fait Cheikh Anta Diop pourtant su daan wax. dafa naan l'homme africain. wala l'homme noir. est au-dessus de tout. mais am ñu nangu ko non bul wax ne ñu waxal ne yow nga nangu ko. am na ñu ko gëmul woon. mais képp ku ko bañ tamit da nga bokkul si ñun c'est parce que tubaab si ñoom ñoo jàpp gëmloo ñu benn affaire boo xam ne. ñun ñëpp dañuy jàpp ne peut-être l'homme noir était inférieur. mais si ay propos wu Cheikh Anta Diop ñun ñëpp xam nañ ne. si ay découverte am. ñun ñëpp xam nañ ne pratiquement le monde. suy dox à travers le carbone 14. si la ñuy dox. mais un homme noir moom moom am na ñu ko gëmul woon gëm nga loolu. waaw am na ñu ko. waaw loolu laa lay wax rek damay bañ c'est-à-dire yow c'est-à-dire sa analyse xam nga la. waaw tu parles de la généralité à tout moment. waaw noonu nga def léegi nga ne Pastef. waaw man sax bëgguma di tooñ quoi maanaam léegi nga wax nga ne Pastef du ñu waxkatu dëgg. man ne da ngay wax ne diw ci Pastef man nangu naa ne am na benn une tête qui est dans Pastef. qui ne dit jamais la vérité. mais boo globalisé. ça man gis nga Cheikh côté boobu bu ñu fi dellu si quoi. non man daal nee na. kilifa su nekkee si kër du wax dëgg. ok képp kuy doomam du wax dëgg. loolu nga jàpp wala su amee tamit. exception bu ndaw lay doon. te xam naa ne képp ku déggal kilifa. kilifa gi. mënoo wax dëgg. parce que kilifa bi mooy wax léegi dëgg du weesu tey. waaw dëgg xam nga dañ ne y a 3 parts de vérité. ta vérité ma vérité et la vérité. léegi. la vérité de Diomaye mooy que ne. on doit honorer les tirailleurs. la vérité divine on ne sait pas. mais la vérité de Cheikh Omar Diagne. mooy que ne Diomaye moom li mu gëmu ko. kon bul waxati ne Pastef lu. non yow da nga jàpp ne. Pastef unanimité la am. waaw gis nga Cheikh côté boobu. en tout cas y a divergence non y a divergence d'opinion man dama jàpp ne nangu nga ne y a divergence d'opinion dans Pastef ok non nangu nga man dama jàpp ne président Diomaye bi ngay wax sax gëmul suñu tirailleurs sénégalais yi man loolu laay wax xam nga lu tax ma koy wax Cheikh tey sa kër gi doo fi indi nit mu fiy wax loo xam ne neexu la ankañ non maanaam loo xam ne yow xam nga xil ne du dëgg wala loo xam ne yow mën na la jural loo xam ne mooy loolu mais Cheikh Omar Diagne dafa def ci élection yi. mu jural leen jàmm. may lancer appel nag opposition bi. gis ngeen élection locale yi. mu ngi ñëw. président Diomaye Faye nu mu leen naxee woon ci législative bi. ban nax exemple. nax leen def ñoom dañu préparer seen bopp ba pare jàpp seen date. mais c'est ce que la loi lui avait donné. non si. président Diomaye xam nga bu ñu revenir ci affaire yi quoi. moom dafa composé assemblée nationale. ñu jàppal ko date bi Ousmane Sonko war a def déclaration de politique générale DPG. yaa ngi may dégg. ndekete boobu consulté na nan lañ koy waxatee waa fale pour ñu dissoudre assemblée nationale conseil constitutionnel. pour ñu dissoudre assemblée nationale. boobu waa Pastef ñoom xam nañ ko ñoom ñu ngi préparer seen élection. loolu moom mooy xewaat ci local yi opposition bi ñëpp laay lancer appel. préparer leen local yi soreetul incha allahu rabbi. waaw tegal foofu sa loxo ñu def dernière kii bi. point bi ñu dem ci politique locale mun ngeen wax ci 78 106 82 38 képp ku bëgg a jokkoo ñun ci émission bi. tey dañoo jógee ci élection yoo xam ne législative. gis na configuration bi Adama Diallo. génn ànd ak ki nga xamante ne moom mooy l'ancien directeur. de Maguette Sène bu COUD. mu am postulat de 2 députés. foofu noonu moom mu nekk député. d'abord tey est-ce que gëm nga ne politique locale bi boo ramassé les communes yi nga xamante ne ñoo feccee fële dans la région de Fatick notamment. si département bu Gossas est-ce que yaa ngi commencé di sentir ni Pastef ndaw ñi ñu ngi koy jox maanaam bopp foofu ou bien da nga fa gis négligence quoi qu'on puisse dire dafa perte Gossas ci élection yi loolu ban jàngat nga ci am. waaw mbégte bu rëy laa am côté boobu même résultat yi su fekkee c'était pas favorable à ñun. man sama lutte yëpp moom mooy Pastef bu mu gagné département Gossas. donte doo gagné xam nga lu tax. ma ne donte doo gagné. même su ma gagné wu sax amul benn problème mais opposition bi moo gagné ba léegi rek. ok xam nga lu tax.
parce que dañ fa choisiroon koo xam ne c'est un homme arrogant booy bu réew moo fa nekkoon. muy kan. muy Amadou Ba. mais yaa ngi tooñ. si non tooñu ma man li may wax dama koy wax moom xam na. pourquoi vous lui jugez d'arrogance. si gis nga en matière de politique. sooy jox nit baat da ngay jox nit baat ku la amal njëriñ. ku la respecté. moom ngay jox baat. su nekkoon ay jàppalante kese tey xëy na waa Pastef laa waroon jàppale parce que defe naa sama doom directeur général la seen dëkk la dëkk. muy somb. sa doom la suñ doom la sama doom la. parce que magam moo ko jur sama mag moo ko jur. mais comme la ma lay wax rek. nit gis nga dans la vie. àdduna lépp def fiy jeex quoi. moom nag defuma dara nit ku ma respecté la muy Bassirou Diouf maa ngi koy nuyu au passage. grand Bass man ne la sa politique moo des. waaw nit ku baax nga tamit quoi mais sa politique dafa des lu bëri. sur quel point. parce gis que nga ñëw ne politique ma des sans autant préciser. waaw sur quel gis nga soo nekkee politicien. man waxeewuma sama côté parce que man moom àdduna du mos a neex ba ma ànd ak yéen mais am na ay jeunes yu nekk seen dëkk. ay jigéen yoo xam ne ñu ngi fa ñi nga war di consulter lañu. man wallaahi jour élection yi xam nga mandataire laa woon. bi ma ñëwee somb suba si laa xam ne Bass day perdre somb. comment ça. non c'est parce que si ay wax. si ay wax dugg si nit ñi ñu wax ma xam lu bëri fils. mais il faut est-ce qu'il est appelé d'être forcément homme politique. comme tey maanaam mu doon un politicard boo xamante ne. parce que langue politique bi ñaar. est-ce que boo jugé mal nécessaire que ne maanaam y a des failles dans son parcours. doo jugé nécessaire que ne peut-être c'est un bureaucrate qui peut servir son pays aussi. un bureaucrate waaw mën na yem kon ci affaire bureaucrate bàyyi politique bi gis nga politique bi dafa am ñu ko moom de gis nga Sénégal fii li may wax rek. xam nga gars yi dañ ne comme waa Pastef lu ñuy wax rek ay politique bi fi amoon amatul ay joxe ak ay affaires yooyu noonu. mais Sénégal loolu lañu gëm ba léegi. Sénégal. ku leen amal njëriñ. duñ la amal njëriñ. lu leer laa c'est-à-dire yow li ngay waa Pastef yow li ngay tuddee njëriñ. waaw surtout ma politique locale ñun. waaw dans les communes ñun looloo ñu yàq. waaw yow peut-être waxoo ko ci xam-xam waxoo ko ci mbooloo. non non waxuma non déglu maa ngi dama ne. waaw yow waxuma lay waxoo xam-xam dama ne. yow. waxoo ko ne. leadership am dafa des ci xam-xam xam nga waxoo ko. non loolu sañu ma ko wax ci côté mbooloo déglu rek mais yow ci côté bi nga ko gisee. waaw peut-être daa am loo xam ne moo sax ci politique locale. waaw yow nga jàpp ko muy génnee ko par joxe. non yow foog nga jàppee. non moom ci côté jigéen bu demee bay wax exemple. wala ngay am looy dégg. déglu ma rek. gis nga Cheikh. ñun dañ nekk nit ñoo xam ne suñu waxee. soo nekkee nit kuy xalaat. di nga jëli lu ñu wax. waxuma ngay joxe de. Adama Diallo est-ce que fu mu dem day joxe. Adama Diallo mais dafa am jotu nit ñi. mais dafa Adama Diallo dafa am boo defee sondage li muy joxe ëpp lu mu joxe. d'accord mais Adama Diallo quel que soit alpha dafa am jotu nit ñi. comme ni ko Samba Diouf amee woon. Adama Diallo tey soo ko woowee téléphone daf lay jël. mais c'est pas même. non c'est pas même. c'est pas le même. non déglu nooy nekkee maire amoo jotu doomu Adama. non mais directeur tu n'es pas appelé à frapper toutes les portes des maisons. mais oui ma Bass a choisi d'être politicien n'est-ce pas. non c'est la politique qu'il a choisi pour moi. non je pense bien. non politique choisir ko nu ko politique choisir. nu ko politique choisir. waaw mooy man maa jàpp ne peut-être. waaw Sonko ba muy tànn. waaw xam na xil ne kii nii. waaw bëgg naa mu liggéeyal réewam. waaw mais à sa façon mu doon ko xamante ne. il peut rester dans son coin administratif. et servir le pays. mais pourquoi Bass a bâti campagne. lu tax Sénégalais mënu mais pourquoi il a bâti campagne. il a bâti campagne. mais su fekkoon affaire bureaucrate kese la. na toog si ruxam kese quoi. man loolu laa gëm quoi. politique. ñun dafa am politique lu ñu gëm. yow loo koy loo bëgg mu def moom exactement. natal nit ñi rek.
tal nit ñi am seen jot. waaw na am seen jot. ok loolu perspective moom mooy loo xam ne dañ ko koy lancer quoi en fait. d'autres perspective d'autres émissions lay doon. peut-être dinañ am autre occasion. ok amul problème tey defal ma benn point. ci ki nga xamante ne moo demoon ci bannière Maguette Sène Adama Diallo noo gisee beneen perspective bu mu ibbiwaat doon député maire ñu di ñëw ci sa kii bi ngay waajal. ok Cheikh man de Adama Diallo. sérieusement parle. Adama Diallo mosuma ko teg bët. billaahi wallaahi wa taala ay nitam nag. rawatina ki fi woote léegi nii. nitu Adama Diallo la. ma dégg bu baax li Adama Diallo di def si moom. mu koy def si yeneen dëkk yu bari Adama Diallo dugal na fa loxoom. dugal na fa ay xam-xamam si ay wax. loolu noonu gis naa ko dégg naa ko tamit. mais tamit waaw ba léegi comme la ma leen waxoon ci élection ya rek. maa ngi ñaan yàlla un bon jour. ma jëlee leen fa waaw parce que yow yaa ngi ni di leen di tagg. te ëllëg yéen a war a confronter. loolu tamit bàyyi ci xel damay bañ ñu ñëwaat fii nga ne ma maa waxoon. non man aw ma problème ak benn politicien. non doo ko am parce que. non problème bi fi muy doon du tey. waaw mais exemple li nga wax ci ñoom. waaw nga ne liggéeykat lañ. waaw assumé. waaw ëllëg bul ñëw di démonter ne. Adama Diallo deful dara mais man am na ñoo xam ne du ma leen mos man du ma Ousmane Sonko. xam nga lu tax. gis nga loo bañ lëg. nangul ko ne dafa mën a daw. man dama noonu laay fonctionner. Adama Diallo su nekk bien vrai que sama dëkk defuñu fa dara de. defuñu fa dara mais nangu naa ne liggéeykat la. waa somb nangu nañ ne Adama Diallo liggéeykat la. parce que pratiquement lépp lu fa am moom moo ko fa def. loolu bindeef du ko weddi. waaw baax non dañuy tàggatoo xam naa ne waxtu bi ñu may signaler que ne waxtu bi jeex na. waaw mais doyalu ma ci débat bi doyaloo ci. mais peut-être le temps qui nous manque un peu. léegi am na lu ci looy dëgmal. parce que mun naa wax ne politique entrepreneur. parce que yenn activités yi. ku si yëngatu nga war a organiser benn séance boo xamante ne. da nga ko def dans le cadre politique tuddee ko ñi nga xamante ne yéen a bokk parti bi. ok tey ñëw si après ñu tëj. ok au fait comme ni nga ko waxee rek. le 29 bi ñu dëgmal. dama organiser benn làmb mbapat. ànd kook sama benn grand frère koo xam ne moom làmb rek lay yëngu. muy grand Badou Faye Aliou Badou Faye. bokkul ki woote mooy ki woote léegi nii. ok Aliou Badou Faye. moom moo yor pratiquement programme bi yëpp. parce que man moom sérieusement parlant ay waxu làmb sax man nekkuma ci woon man bi may commencé politique pratiquement financement femmes yi lañ doon def ñun ak ñoom Moustapha Diop quoi. mais moom moo ma dugal ci ay làmb. man tamit ma xam ne comme vision wam. ñun ñaar dañu bokk ñu parti de. mais dañu bokk vision vision bi moom lépp loo xam ne day jëmale jeunesse bi kanam rek. ci loolu lay yëngu. man tamit loolu moom mooy sama atu tamit. man wutuma lu ma lekk. wutuma lu ma naan. ñi ma àndal nañu baax ba pare rek. le reste man dama naan su ma guddee fan rek incha allah léppay baax. loolu laay wax. macha allah léegi nag affaire bi le 29 la. ñu ngi woo ñëpp suñu waa parti. Moustapha defe naa vidéo bi di nga ciy jot. bëgg nañu sa ndimbal nga jàpp ci bi baax a baax. le maire Aliou de Mabo. sama copain. waaw sa copain déggante nañu. muy nit ku baax tamit. nit ku baax a baax waxtaan nañu bu baax a baax. moom nee na ma du ñëw mais loxoom dina ñëw incha allah. waaw lamb ji maa ngi ko tuddee sam benn xarit. mu ngi tudd Abdou Assef. la famille Assef. je pense que xam nga leen. muy benn transitaire bu dëkk Fatick moom laa ko tuddee. il est du parti. oui il est du parti moom moo représenté parti bi niveau de région de Fatick. moo fa nekk quoi. waaw ñu ngi woo ñëpp yow tamit il faut ñu jaajëfal la. parce que dafa am loo xam ne defe naa ñun suñu circonstance suñu xamante ay circonstances la. mais depuis lors def da nga ma jàpp. dëgg la. peut-être nag suñu ay nit xamante nañu. mais ñun maa ngi yow peut-être bi ñu xamanteeg léegi yàggul. mais depuis lors on a gardé le contact. dañuy déggante souvent. à chaque fois. lépp lu ma soxla yaa ngi ma koy defaral quoi. di ma déglu tamit quoi. ñu ngi woo ñëpp ci làmb ji. ñu ñaan yàlla rek yal na ci yàlla def
jàmm. ñu am réussite totale. te nga xam ne nag sa télé moom mooy invité d'honneur. ci événement bi quoi en fait. on sera là-bas incha allah. di nuyu kuluxum képp koo xamante ne mu ngi ñu doon seetaan à travers Jama TV. gis ngeen ko on commence en beauté. ñu dem diagramme bi yéeg. intercation am débat am mais après dañuy ñëwaate taat en beauté quoi. lii mooy logique bu émission bi. gis naa ne ànd na xadar. mais rëpp bëgg rek may ma sens neexal émission bi. bëggee naa ko noonu souvent moom booy wax ci li nga gëm. day feeñ ci sa comportement quoi ñu ngi lay jaajëfal ndax fa nga jógee sori na. di nuyu tamit mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne. ñoom ñoo ñuy déglu à travers Jama TV. ndax kat nee naa leen mooy seen télé. boo xamante ne. il est prêt pour vous accompagner ci li ngeen xamante ne mooy ngir jottali seen kàddu fi nga xamante ne. yéen ci seen wàllu bopp seen kàddu jotu fa. incha allah di leen di jox rendez-vous comme ni ma koy waxee man moom xam naa ni moom instant yi moom il a somb laay wax quoi parce que bëri naa fa. ay programme tey boo jëlee tey grande finale bi nga xamante ne moo war a am fële. ca jaxaaw siin. muy JAD mooy taseex équipe bu yaakaar. le grand leader bi nga xam ne moom mooy le président. du mouvement Aar Sine mu doon grand boo xamante ne leader la quand même quoi qu'on puisse dire depuis la France kooku am na fa événement waaye tamit war a demaat parce que nit yi moom boo xesee ba xamanteex ñoom bu ñu xewlee amoo loo def da ngay dem comme doo yëkki xaalis jox leen da ngay demal da nga leen di demal et autre chose tamit setal am na somb tamit incha allah rabi le directeur Bass ak sa famille ñoom ñoo koy organiser Bour Sine maa ngi koy nuyu bu baax a baax dinañ fa teew mbokk yi di nuyu suñu directeur général mi ñuy wan a lex askan bi ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf merci beaucoup.